mu ne wasal yàlla na nga dolli xéewal yaa xaabidu yow yàlla miy aji ngëb ji. xaabidu nag ci turu yàlla yi la muy 99 yi. xaabidu bu ñëw ci turu yàlla mooy kii ngëb wërsëg. ngëb am na ay façon waaye xaabidu ci turu yàlla mooy kii ngëb wërsëg. moo tax gis nga alxuraan mu ne wallahu yaqbidu wa yabsutu yàlla mooy ngëb wërsëg. léeg-léeg mu téye ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi téye wërsëgu kii ba jàpp ne sax dootul am léeg-léeg mu jox kii tàllal ko ay xéewal ba mu jàpp ne dootul ñàkk. waaye lépp rek kenn ku nekk rek yàlla ubbil na la buntu ngir di la natt ba xam nooy defee. ma tax ne wa ilayhi turjoona yéen ñëpp ci man ngeen dellu si. ki ñàkk ba amul dara ci ma lay dellu si. ki ma jox itam ba mu jàpp ne moom rek mooy am wala moo gën ki ma joxut yéen ñëpp ci man ngeen dellu si. kon la muy tegtere mooy adduna jël fukk réew poñ itam adduna du dara. kon xaabidu mooy ki nga mooy ki nga xam ne mooy kii nga wërsëg. ku ko sob mu ngëb sa wërsëg doo am wërsëg. ku ko sob mu tàllal sa wërsëg ba nga géey jël te doo jeexal. ma tax nu sal yàlla nga doolu xewul yaa xaabidi yow yàlla mii nga xam ne yaay aji ngëb wërsëg. wala tusali mi togg dolliku wóolu ala nabi ci ku ñu soloo ki te ma yónni bi salaay salaam wa rasooli ki nga xam ne mooy sa ndaw li nga xam ne yaa ko yónni ak sullame ki nga xam ne mooy kerkeraan bi nit ñi mooy escalier yi nit ñi di yéeg di jëm ci seen borom tabaaraka wa taala. mu ne yow yàlla nga dolli xewal yow mi nga xam ne yaay aji ngëb wërsëg waaye na nga dolli wóolu te muy salaatu wasalaam ci yonent bi nga xam ne mooy nabiyu mooy rasulu. waxoon naa leen ne diggante nabiyu ak rasulu teqantal bi nit dana nekk nabiyu te du nekk rasul waaye rasul boo gis rek nabiyu la. loolu moo leen teqale. mu ngi mel ni ñaar ñu yónni ci ab dëkk kii ñu ne ko boo demee na nga wax ji te kii dégg na ba ñuy wax ji waaye waxuñ ko ne ko boo demee na nga wax ji. moom day dem rek ànd ak waa ji mu dem ci dëkk ba wax yonent ga dellu ñëwaat waaye moom kenn sañut ko waxloo kon loolu rek moo leen teqale. waaye xam na la ñu wax nag waaye moom du ko sañ a wax kañ ko waxloo moo ko sañ a wax. kon nabiyu ak rasulu foofu la ñu wutee ku nekk risaala ku am risaala rek nekk nga am nga nubuwwiya waaye nag nit dana nekk nabiyu te du nekk rasul kon mat naa bàyyi xel loolu rek moo am teqantel bi ci différence bi. ala nabi yàlla nekk ci ku ñu soloo ko wa rasul ki nga xam ne mooy ndawal yàlla al sullami ki nga xam ne mooy kerkeraan boo ko déggee mooy escalier yuy nit ñi da yéeg di dem ci seen borom. xam nga maanaam wasila la bi dox diggante yàlla ak bindi fi nga xam ne kenn mantu jaar fenn ba yegg ci yàlla lu dul dangaa jaar ci buntub yàlla bi te muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa anna haasa siraati mustaqiman yàlla ne kii mooy sama yoon yi bu jëg kocc bu ngeen ko toppee da ngeen ñëw ba yegg si man. waaye bu ngeen ko wàccee rek da ngeen jaar ci ñàll wi te jaar ci ñàll wi nag fii fan la rek lay mujj te fii fan la rek man ngay alaku ci foofee nga jaar ci ñàll wi. wala tattabi'u subula fa tafraqa bikum an sabilihi saalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. kon mu ne yàlla nekk ci ku ñu solo ki nga xam ne mooy ndawal yàlla li nga xam ne rasul mooy ku ñu yónni rasul nga xam ne yónent boo gis rek rasul gi moom dana fi bee ko waaye risaala gi moom mooy continuer di wëy. risaale gi mooy mission bi fi bàyyi moom day continuer am ñeneen ñu koy dox waaye rasool gi moom day dog yonent gi kooku moom day dog. mu ne ay li mu ci na ma kooku may wax saahibil xadi bi mooy borom ak dokk bi. yonent bi dafa fokkoon dokk lool moo tax sax na ci sunna maanaam ki nga xam ne dafa am ñeent fukki at dañoo sopp muy tikki ab yet ab dokk. moo tax yonent bi rawatina bu daan xutba dokkom bi nam ko daan tikkee fu mu jëm da ko daan tikk ngir rek lu mu saxee ci sunna ngir dañoo sopp nit ki muy tikk ab dokk fu mu mën a jëm. ndax dafa bëri ay tegtal yoo xam ne da koy joxe moom dëkk ndax képp koy tikk rek nit ñi danañ la wormal waaye nit ñi danañ la wekk yooyu yëpp nekk na ci njëriñam moom tikk ab dokk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan tikk ab dokk nag moo tax mu ne ay li ma ci nam koo koy may wax ne ala nabi wa rasul sulami mooy saahibil xadi bi mooy borom dokk ba. waaye raaki bi najib mooy ki daan war gëlëm ak naaxa gi dafa amoon gëlëm goo xam ne da ko daan war moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne amoon na gëlëm amoon na mbarkeele amoon na fas yëpp amoon na ko daan na ko war comme nuñ koy waree nii bu daan dem ci xare yi wala fu mu mën a jëm rek moo xam sul Hudaybiya mboolem xare bu mën a dem rek amoon na gëlëm yu mu daan war wala fas wala ak mbarkeele yëpp da ko daan war. moo tax mu ne raaki bi najib mooy ki daan war gëlëm ak naaxa gi yaa man yow yàlla mi nga xam ne bii ci darajaam ju màgg ja ju tedd ja yaquudu ci nga wommat lii jox ma
xayra ajib ngën ci keemaan ya ngën ci keemaan ya ca gën. xam nga sëñ Tuubaa buy ñaan moom danaan la gën moom lay ñaan. ñaanut yi gaa yi bëgg de wala yi gaa yi am déedéet moom daay ñaan suñu borom li gën lay ñaan. keemaan maanaam suñu borom nee na yow yàlla nga xam ne loolu xeeti cant la dafay cant borom na ko yow yàlla yow yaay ki nga xam ne ci daraja yonent bi salaay salaam ci nga ma wommatalee jox ma ngën ci keemaan nga xam ne suñu borom da koy dem ba koy wan ay keemaan di ko xamal ay kumpa nga xam ne nee ne ki yàlla doon waxloo ci alquran ne xaw ma xaybu la kooku muhammad la waaye ahmadu mi moom xam na xaybu. ahmadu naal muxtaaru saada rusula aral xuyóoba wal xuyóobu arsala te yonent bi suñu borom dana ko walaw kunta ahlamul xaysa lastaksartu bu fekkoon nag xam naa xaybu de man yonent bi konoon danaa bëri yiw de ndax xaybu boo ko xamee da nga xam lor ji fu ñuy ñëwee waaye da nga xam njëriñ yi fu ñuy ñëwee. lor bu bëgg a ñëw nag comme xam nga xaybu rek nga daw ko ku xam xaybu nag njëriñ yëpp da nga xam fu ñu nekkee kon njëriñ da lay yomb moo tax suñu borom na ko waxal ne walaw kunta ahlamul xaysa lastaksartu bu fekkoon nag xam naa xaybu de kon danaa bëri yiw. gis nga yónnante yàlla wóot itam la ma waxoon wala aqulu lakum hindi xasaa'inullaah waxuma leen ne magasin yàlla mu ngi ci man de waxuma leen itam xam naa xaybu de déedéet waxuma leen wala ahlamul xayba wala aqulu inni malakun kon yónnante yi ñoom dañuy wér di ba seet ne ñoom xamuñ xaybu. waaye suñ tubaabum li ko gën a yéeme sax mooy léeg-léeg da ngay gis mu ne suñ borom xamal na ko xaybu di ko wan ay keemaan gis nga nuñ ko jàngoon ca wala xad karam naa ara hajaban antal badi allati masala rahmana nee na suñ borom moo ko yee ba noppi di ko wan ay keemaan na baxtani am si tan bihan ara hajaban nga xam ne wax na ko ci ay barab yu bëri mu ne yaa man yow yàlla mi nga xam ne bii ci darajaam yuquudu ci nga womma tey liy jox ma xayra ajib ngën ci keemaan ya. léegi salaatu googu mu junjoon na wasali yaa xaabidu nag moo tax mu ne bi mu yem ci yonent bi rek waaye wa alihi moo ki waa këram wa sahbi ak ay saabaam yaa rabbi yaa yow sunu borom wan sur yàlla na nga wisaare alee sama kaw mooy alee sunu kaw rek waxoon naa leen baat boo gis mu ne alee rek cosaan li dëgg-dëgg moo doon xalee naa waaye comme waxoon ne wantur xali naa barakaatil fatiha ci njëlbeen wala wantur xali naa barakaatil basmala ci njëlbeen bu ko neexee du jar muy waxaat wantur xalee naa waaye nag mu ne wantur xalee nga xam ne képp ku ànd ak sëriñ bi rek da ngay dugg ci biir dëmmir gi day dellu ci yow wansur yàlla na nga wisaare alay sama kaw barakaatil anbiya u barkeb anbiya u nag aw saar la anbiya u nag aw saar la bokk ci saari makki la bu dee riwaayatu warsa téeméeri laay la ak fukk ak benn bu dee riwaayatu hafsa téeméeri laay la ak fukk ak ñaar kon hafsa bi ëppee na warsa bi benn bokk ci saar yi nga xam ne suñu borom da ko tuddee ay yonentu yu muy tudd ci biir nga xam ne kenn ku nekk dana jaar ci yow fukki yonentu ak ñeent lu demee ni ismaila idrisa salisa salkifli ayoba yunusa xeesa waaye xeesa moom indiw turam dëgg-dëgg fa nafaxnaa fiihaa min ruuhinaa wa jaxalnaahaa wabnahaa mu ne ñun yàlla ñoo def xeesa maanaam xeesa ci jëmmi boppam muy doomi Mariama ñoo ko def muy kawteef ñeel mbindeef yépp mooy ku juddu te amul bàyyi loolu kawteef la moo tax mu ne wa jaxalnaahaa wabnahaa ayatan lil aalamiin kon indiw tur xeesa waaye indi na luy tegtal ne xeesa lay wax naka doon yonente yàlla Ibrahima yonente yàlla Suleymaan Daawuda ba mu mat fukki yonentu ak ñeent yépp dañ leen tudd ci biir saar yi kon saar yi moo tax mu tuddee ko saar yi anbiya yi ndax ñi gën a riche ci yonente yi ñi gën a siw ci yonente yi alquran indi leen waaye yonente yi bëri nañ lool ñoo xam ne alquran indiwul leen ndax wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa kalama Allaahu Musaa takliman yéene am na yonent yu fi jiitoon yoo xam ne nettaliwuma leen ci biir téere bi am na yu ma la jot a nettali ci biir téere bi nag waaye am na yoo xam ne moom jotuma leen di nettali kon nag jotu leen di nettali moo tax mu ne wansur yàlla na nga wisar ali sama kaw barakaatil anbiya u barkeb anbiya u waaye nag wasali maa ngi lay ñaan nga dolli xewal sarmadan faw alayhim ci yonent yi nga xam ne alayhim gi dëmm gi day dellu ci yonent yi mu ne yàlla nga dolli xewal ba faw alayhim ci yonent yëpp bi salaamin boo xam ne dafay ànd ko mucc ak fii kulli man ak képp koo xam ne waafaxum dëppoog nag ñoom àndante woon nag ñoom bilaa malaam ci lu benn ya del mooy yonent yi bi leen yàlla yónnee ñiy woote nit ña leen gëmoon ñëpp topp leen sëñ Tuubaa da leen ñaanaa leen ngir ñu dugg nag ci biit salaatu wasalaam gi la ko dalee ci aadama bi mu wootee ñi ko gëmoon non ay Muusa Iisa
Samwil ñoom ñëpp mboolem yonent yi fi jaar mosa woote nit ñi seen nit ñi leen gëmoon sëñ Touba ñaanal na leen ci biir salaatu wasalaam suñu borom sotti ko seen kaw nga xam ne kon ñaan gi dafa matale moo tax mu ne wasal yàlla nga dolli xewal sarmadan ci luy sax ba faw alim ci mboolem yonent yi waaye nag bi salaam gu ànd ko mucc waaye nag fii kulli man ak képp koo xam ne salaatu wasalaam gi nalaw bu mu yem ci yonent yëpp rek waaye fii kulli man ak képp koo xam ne waafaqoom dëppante woon naa ak ñoom maanaam gëmoon nañ seen yonent bopp gën a topp ko waaye nag bilaa malaan ci lu benn ya deel di ñaan suñu borom defal na tawfiq taysir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu